asalaamaaleykum chers internautes Dak Médina ñëwaat tey seen émission bi nga xam ne mooy waajal tabaski ñu ngi fii ba léegi biir marché Tilène nekk bitik Jidda Cuuraay waaw ku ne cuuraay na tendance ku ne tendance na parfum bu neex ne ay jaljale lu ne sën naa ko fii mooy kër jeeg yi damay bàyyi Fatima la belle mu xool lan la war a wax sëñ Saalum mii toog. waa xam nga law sama frère nee naa la boo defaree sa néeg ba mu baax jouru tabaski bi foo nga taal cuuraay bu neex lal darab bu bees looloo tax ñu ñëw seet si Serigne Saliou mi borom Jidda Cuuraay dëgg neexul gis nañ fi nag lu ne cuuraay boo xalaat rek am na fi mais comme nag borom mbaam ak xam mbaamam moom la ñuy bàyyi mu limal ñu yan façon cuuraay la ñu génnee ci tabaski gi. waaw te di leen wax ne moom ni nga ko waxee rek ci tabaski gi tendance yu bees yi am na te képp ku wax ne waajal tabaski nga xam na ne borom kër yi danañ delluwaat seen biir kër yi soxna itam yi génnoon danañ ñibbisiwaat seen biir kër yi waaw kon nag Golo Bak préparé nañ leen ay sëriñ yoo xamante ni danañ ko mën a yóbbu ci seen soxna yi soit ak seen borom kër yi waaw bagage yu baax yi daal am na fi. waaw mais tendance yu bari na fi moom lu ci mel ne parfum yi nga xamante ni mooy parfum Golo Bak yi nga xamante ni ñoo ko représenté fii ci dëkk bi ñoo ko fiy dugal. am na fi ñuy tudd ay amore moom pour ñu bëggante la pour xale yi la am na fi ay sayda pour ñi nga xamante dañoo bëgg a yóbbaaleel seen i mag ay mère am na fi amir ut muy cuuraay ut yoo xamante ni parfum ut yoo xamante ni xëy di ko laal dafa baax am na fi ay cuuraay kenn këram waaw pour jéggi la xam nga ab sëy moom daa war a neex waaw te bu neexee ci biir néeg bi rek téye jëkkër ji ci biir kër gi bu dul loolu rek xale yi góor yi dañuy génn def ci mbedd bi lañ def moo tax indi na leen lépp daal waaw. waaw mais ndax client yaa ngi ñëw ñu ngi ñëw massivement. waa client yi moom ñu ngi dugg ko génn rek comme ni ko ñëpp di yëgee ndax dëkk bi moom ñëpp xam nañ ni mu demee ci période bi ak tabaski gi fi mu tombel waaye nag kenn ku nekk yaa ngi ci dàq sa wërsëg li la ci yàlla xéwalee yaa ngi koy jot incha allah nit ñaa ngi ñëw ñu ngi dugg ko génn. voilà kaddu yi am na solo ma passe sama xarit frère bi de law rek mu xool lu mu ciy sànni. ciy sànni mooy dama dégg nga ne xale yu jigéen ñi kon maanaam day xale góor yi mel ni man tey bëgg parfum bu neex est-ce que am nañ fi parfum yoo xam ne pour góor la wala. moom rek la ñuy jaay. wow. ñun dama bëgg nga wax quelle façon parfum yi lay jaay pour góor yi parce que xale góor yi léegi tendance tamit dafa am de. dafa am waaye xam nga dañ ne danoo nekk ci période tàngoor. waaw te jege nit muy randu am na lu ko gën. am nañ fi ay doof yu baax pour tàngoor bi. am nañ fi ay parfum ut boo xamante ni góor da ko utiliser am nañ fi ay oriz am nañ fi ay Bakar Vanille yoo xamante ni parfum de classe la yi nga xamante da nga ko daan jëndee ci somme bu bari bi léegi Golo Bak dafa ñëw wàññil leen ko defal leen ko ci ay pot yu ndaw nga xam ne kenn ku ne da ci gis sa bopp maanaam xet gi nga xamante ni borom xaalis rek mu la ko daan xeeñ léegi jaay ko dàll bi mën na koo xeeñ jaay ko tise mën na koo xeeñ kii jaay ndox dox sax mën na koo xeeñ am na fi yu baax waaw. ci biir loolu yaakaar naa yéen dafa mel da ngeen maase ak jamono xam ngeen ni jamono dafa metti te léegi mooy li ñu wax rek ñëpp mënuñu am mooy li nga wax léegi am na parfum yoo xam ne borom ñi nga xam ne ñooy borom daraje yi ñoo ko daan am mais léegi comme si biir wax li nga wax marchand ambulant bi ak ki nga xam ne day wër di jaay ataaya ak ki nga xam ne day jaay dàll war na cee mën a am ak benn baana boo xam bu mel ne man day xëy di takkale war na cee war a mën a am tey prix yi fu mu toll. waa prix yi nag xéwale na lool te yomb na ndax daanaka am na yu fi nekk yoo xamante ne ay parfum oud la dañ la koy jaayee prix en gros ay 3500 ay 5000 am na fi ay bul rouleau yoo xamante ni ñu ngi ko ay pots yi mu ngi daan jël 60000 léegi dañ ko diviser def ko ay rouleau yu ndaw dalee mën na la dikkee 500 francs mën na la dikkee 1000 francs am na yoo xamante ni mën na jar ay 5000 francs parfum oud yoo xam ne parfum de classe la xam ne bitel mag bi bu njëkk mu ngi daan jar ci tolloon ci ay 30000 wala 40000 léegi 5000 francs mën nga ko am waaw. waaw loolu yomb na ndax xam nga booy séddale da nga ciy boole ñëpp ndax ñëpp seen loxo jotewul te àddina yàlla dafa séddale te yemalewul ñëpp seen amam kon yow mi jaayit war nga ci mën a sóoraale borom xaalis bi mu gis ci boppam ki yorutit mu gis ci boppam moo tax daal Golo Bak moom boole na ñëpp ci biir place am bu ragal sa poos mukk ba ne du ma dem Golo Bak ñu ngi fii ci rue 19 angle 18 loo mën a yor rek boo ñëwee incha allah da nga ci gis sa bopp baax a baax a baax. man yaakaar naa samay question jeex na damay jox Fatima moom du ñàkk tamit mu am dernière question moom Fatima loo koy jox sa dernière question. man client yi laay woo comme ni ko Baye Zal waxee kon defe naa ne ku xeeñu lu neex ku ne si yow la na néeg yi xeeñ neex na yaram yi xeeñ neex parfum yaa ngi fi cuuraay yaa ngi fi yu baax yaa ngi fi dëgg neexul kon nag chers internautes Dak Médina TV lii lañ leen indiloon ci Baye Zal Jidda Cuuraay waaye pareeguñu ak yéen ba tey rek ci événement tabaski lañ nekk dañuy dugg fépp la ñuy dugg dara du leen ump teg leen foofu seen baaraam ñu wanati leen leneen léegi lay doon ak Dak Médina TV bu leen fàtte mukk abonné ci suñu chaîne YouTube suñu page Facebook ak suñu site internet voilà léegi ñu demaat feneen ànd ak yéen ci leneen